lu tax tey Sénégal ñu bari réere diine donte ni nit ñi bëgg nañ diine. Sénégalais sa nature dafa bëgg diine boo waxtaanee ak moom ci njekk ci teraanga ci ki yar da lay déglu allahu akbar. mais ñu bari boo xoolee lu ñuy jëf seeni jëf dafa juuyoog diine, ndax bokkaale def cee nekk, ndax bidaa def cee nekk, ndax ñu bari ñu ngi jaamu yàlla mais nu ñuy jaamoo yàlla yonent bi jàngale wu ko sallallahu alayhi wa sallam. pourtant nag bëgg nañ lool. yal na yàlla gindi ñu ñun ñëpp, yal na yàlla wan ñu siraatal mustaqim teg ñu ci. yàlla bu ñuy jël fekk ñu ngi ci siraatal mustaqim allahumma amin ya rab. yàlla jéggal ñun ñëpp dugal ñu aljanna musal ñu ci safara. waaye Sénégal mbokk yi lan moo tax ma ne tey mbubboo diine bari, réer bari, nga gis koo xamante ni folklore bari lool. ndax ñi leen war a wax diine ñu ci bari, ñi leen war a wax yàlla ñu ci bari, ñi leen war a wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ci bari, ñi leen war a wax saxaaba yi ñu ci bari waxatuñ leen yàlla. nit ñi xamuñu yàlla, xamuñu màggaay borom bi subhanahu wa taala. da ngay gis jotaay boo xamante ni nit ñi màggaay seen papa, seen maam, seen famille la ñuy wax mais pas màggaayu yàlla. nit ñi dañuy tàccu, nit ñi dañuy wane dañoo kontaan ndax lan mooy que ni diw ak diw mais pas ndax borom bi subhanahu wa taala rabbul ard was samawat. nit ñi xamuñu yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. c'est plus folklore rek la ñuy yem waaye xamuñu dëgg-dëgg lan la jàngale. sunnaam lan ci mooy ci wéetal yàlla, sunnaam ci lan mooy ci topp ko, sunnaam ci lan moom mooy que ni ci julli, sunnaam lan mooy ci koor, sunnaam ci azaka. déedéet, nit ñi ñu ngi wax subhanallah seeni bopp la ñuy woo nit ñi pour wax leen seen bopp mais pas pour wax leen yàlla. moo tax nit ñi xamuñu borom bi subhanahu wa taala. apparence bi rek mooy que ni folklore bi kese. yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay gis dañuy woote jotaay pour wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye folklore. xamuñu dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ñu ci bari tey xamuñu ñan ñooy saxaaba yi radiyallahu anhum. boo ci jëloon ay ñu bari tey dugg ci ay quartier ne limal ma ci lu ma juróom fukk ci saxaaba xamuñu leen. ndax lan mooy que ni ñi leen war a wax diine waxuñu leen diine waaye seen bopp lañ leen woo. dañoo woo nit ñi ci turu diine waaye di leen wax ñoom seen bopp. woo nit ñi ci turu l'islam mais di leen wax seen papa ak seeni maam. moo tax tey bokkaale bari lool Sénégal. nga gis koo xam day taxaw saaga yàlla, koo xam day taxaw ni diw mooy yàlla. da ngay gis koo xam day taxaw ba ne subhanallah diw tax moo bind yàlla. ndax lan mooy que ni ña leen war a wax diine tuddee seen bopp ay sëriñ, tuddee seen bopp ay jàngalekat waxuñu leen yàlla, bokkaale lañ leen jàngal. seen bopp lañ leen di wax ak